di am mbégte ànd ak yéen ci jataayu xam-xam bi ñuy def di ci leeral tomb bu am solo muy alxidma. xidma di yoon wi Sëriñ Tuubaa indi yeesale ko diine bañ ba tudd moom al abdullahi wa xadimu rasulillahi di wax ne darajati kawniya abdillahi xadima abdihim ni abdillahi daraja ji ma yàlla defal daraja ji gën a kawe mooy doon jaamub yàlla doon liggéeykatub yonente bi alayhi salaatu wasalaam. kon yoon wi Sëñ Tuubaa jaar pour am ngërëmu yàlla, yoon wi mu indi ngir yeesal diine, yoon wi mu ñuy xàllal ñun taalibe yi ñu war cee jaar mooy liggéeyal jaamu yàlla ak liggéeyal yonante bi alayhi salaatu wasalaam wala liggéeyal mbindeef yépp. buñ ne xidma nag mooy liggéey boo xam ne nit ki da koy def ngir jariñ jullit ñépp, xaaru ci njariñ lu teew luy dellusi ci moom. xidma boobu nag nga xam ne moo tax ba mu jógee wax ne dama jaayante ubaayul yowma rasul al mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa, damay jaayante ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci liggéeyal ko di ñaan yàlla mu kattanal ma ba ma matal jaayante googu. kon moom engagement bi mu jëloon, liggéey bi mu doon liggéey di ko liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ko liggéeyal lislaam, di ko liggéeyal xeetu doomu aadama yépp ngir teg leen ci yoon, ngir xettali leen tey ak ëllëg, loolu lépp da koo dugal ci xidma. xidma nag boo ko bëggee xam mooy xoolal Sëriñ Tuubaa par rapport ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, li mu doon defal yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy da ko doon liggéeyal ci jëmmam, di ko liggéeyal te lim ko liggéeyal ci jëmm ji sëriñ bi wax na ne am na ci loo xamee ne ku dul yàlla xamu ko, ku dul yàlla ak yonante bi xamut la ma ko liggéeyal, ndax liggéeyu baatin la. liggéey boobu nag nee na yàlla rek ko mën a xam. am na ci liggéey boo xam ne bu zaahir la nag, nee na daanaa ko liggéeyal ci sama xalima, di ko tagg, di ko way, di def ci moom, di julli ci moom, loolu lépp ci liggéey bi la. am na liggéey bu mu liggéey tamit ci xeetam bi, mooy ummatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ci liggéey boo xam tamit da koy liggéey ci diine ji, mooy yeesal gi mu yeesal diine ji, jàngalewaat lislaam bu sell gannaaw bi nga xamee ne dem na ba yoon wi gaa yu baax yi lëndëmoon, mu ñëw yeesalaat ko mu leer. loolu lépp ci liggéey bi mu liggéeyal yonte bi alayhi salaatu wasalaam ci diineem ji la. kon xidma boobu nga xam ne moom lim def ci la ko jaarale, moom it la digal bépp taalibe bu bëgg a jariñu muy def li nga xam ne mooy xidma, mooy liggéeyal lislaam, liggéeyal jullit ñi, liggéey loo xam ne day amal njariñ ku nekk. lépp looy def muy lu baax nga yéene ca jariñ, sàkku ci ngërëmul yàlla, loola day dugg ci xidma. mu doon loo xam ne nag dafa am solo lool ci yoon wi, ndax sëriñ bi li mu wax ci kuy xidma nee na yowmal xiyaam ñi nga xam ne dañuy xidmaal jullit yi buñ demee ba bis pénc ba metti lool, njàqare, ñëpp nekk ci njàqare, nee na Sëriñ Tuubaa wax na ci Masaalikul Jinaan, nee na ña daan liggéeyal jullit ñi yàlla da leen di wax woo ne leen yéen, day am ku woote ne yéen ñi doon liggéeyal jullit ñi yéen dugg leen àjjana ca kenn du leen xisaab. kon loolu day wane solos xidma. sëriñ bi ñaanal ñi nga xam ne ñoo koy xidmaal, lépp loo xam ne fajuk aajo la, sëriñ bi ñaanal na ko ku koy xidmaal. waaye bokk na ci kon liggéey bi mu liggéey yàlla ci mooy ñaan yooyu mu doon def yàlla, te gis ngeen ko ci xasida yu baree bari ngir yàlla aar ummatu nabi alayhi salaatu wasalaam. waaye yoon bi mu doon rëddal xeetu yoon saa salaam ci wan leen yoonu njàngale mu baax, muñ xamee seen borom, muñ jaamoo seen borom, loolu lépp ci anam gu mu doon liggéey yoon saa salaam. kon liggéey boobu nag nga xamee ne moom la Sëñ Tuubaa sóobu woon di ci jaar, di ci liggéey yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bépp taalibe bu woote woo Sëriñ Tuubaa da la ibbil aw yoon ne la ñaar ñoo fi nekk, mbindeef moo fi nekk ak yàlla moo fi nekk ak mbindeef yi. yàlla li la war sa diggante ak ñoom mooy jaamu ko, loolu sa relation la sa diggante ak sa borom, jaamu ko, rafetal jaam bi. mbindeef moo gis nag
liggéeyal yàlla ca moom ci jariñ ko, fexe lu ko jariñ, fexe loo ko xettilee, fexe loo ko yokke, fexe loo ko indil njariñ. loolu mooy xidma. ñu xam ne xidma nag dafa doon lu am solo, ndax lépp loo gis tey yoonu murid taxawal ko réaliser ko dafa dugg ci cadre xidma boobu. nga xam ne buñ gisee jumaay njaareem xidma boobu moo ko jur, ndax murid yi ñoo laxasaayu liggéey ba taxawal ko ca bañ koy taxawal booba ci crise bu metti la àdduna nekk, ndax ku ne xam na ne 1918 ñi ngi ñëw ci guerre mondiale bu njëkk bi. liggéey boobu xidma boobu ci lañ taxawale jumaay Touba, ci lañ ñoddee raay bi indi ko ba jógeel ko njaareem indi ko Touba, ci lañ kon tabaxee jumaay Touba. ca booba ku ne xam na ne moom it lu metti la, nga ñi ngi jóge ci deuxième guerre mondiale nekk ci ay jafe-jafe, waaye murid yi ci seen pas-pas ak ci principe bu xidma ci lañ laxasaayoo di bay di jox Cheikh Mouhamadou Moustapha, Cheikh Mouhamadou Fadel ba jumaa ji àgg 1963. xidma boobu ci lañ yokkee jumaa ji, lépp loo xam ne réalisation ci lañ taxawale Xelkom ci ndigalul Cheikh Saalihu. xidma boobu moo indi tey Masaalikul Jinaan. lépp kon loo xam ne liggéeyub lislaam la bu jóg, lépp lu ca nit def, moo xam xam-xam la ca def, moo xam doole la ca def, moo xam alal la ca def, loola day dugg ci xidma. boo demee ci matlabu shifaa yi mi ngi ciy wax wa axrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma. yow yàlla maa ngi lay ñaan nga def sama yitte, nga xiir ñu ci liggéeyal jullit yi, yërëm leen ak di leen liggéeyal. kon dafa mel ne taalibe bi dafa war a jàppe ne ku mu gis rek da ci xool ne mooy ak leeru yonent bi aleyhi salaatu wa salaam, mu war leen a jariñ, war a wut ngërëmam, war leen a lépp lu koy jariñ. bu ko defee ne kon sëñ bi foofu ibbil nañu yoon wu yaatu woo xamee ne taalibe bi bu ko defee amut jotug di lor mbindeef, ndax koo xamee ne leeru jëmm joo gis leeru yonent bi aleyhi salaatu wa salaam da lay xeeñ, da nga cey xeeñtu yonent bi. moo tax gis nañ ci yoonu murit daayira yi ba ci li ci yàggut bu ci mujjut rek mooy daayira yi ni ñuy formé woo, yooyu yëpp ay anam la yu ñuy jéem a indee xidma ci société bi, maanaam di xeeñtu ngërëmul yàlla ci mbindeef yi. nooy fexe ba dindi fi ñàkk, nooy fexe ba dindi fi problème ak jafe-jafe yi société bi dund, te dindi googu boobaa jaamu yàlla ci yow lay doon ci yow. ndax boo demee ci téere Sëñ Tuubaa bu tudd Masaalikul Jinaan am na bunt bu mu fa bu yaatu bu mu fa indi, wane ne sa mbokkum jullit soxla bëgg a war ci dara nga jàppale ko ba mu war ca, loolu jaamu yàlla gënu koo kawe. aw dàllam dagg nga defaral ko jaamu yàlla gënu koo kawe. wax yu bunt yu baree bari yoo xam ne ku ci jaar am ngërëmul yàlla. ndax xidma kenn ku nekk la nga man te muy lu am njariñ da nga cee xidma. forme xidma yi dafa bari, ndax xam-xam dinañ ci xidma, alal dinañ ci xidma, doole dinañ ci xidma. lu xidma boobu it moo taxawal tey woote bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha woote na ko, muy daara ju rëy ji nga xam ne ñi ngi koy nattale ci milliards yu baree bari mu taxawal ko lislaam. mboolem murit yi takku ci buntu xidma, kon ci lañ taxawal liggéey boo am solo boobu. kon xidma lu lislaam soxla la, lu réew mi soxla la, lu jullit yëpp soxla la. buntu la boo xam ne lépp luñ bëgg a taxawal mën nañ ko taxawal, ca muy loo xam ne lépp lu ci nit def da nga cay am ngërëmul yàlla, ndax ngërëmul yàlla rek la ñuy wut ci xidma. muy bunt boo xam ne bunt bu am solo la, bu yaatu la, boo xam ne lu ne mën nañ ko cee jaarale am ci texeeg tey ak texeeg ëllëg. ndeke Sëñ Tuubaa niñ doon fooge ne yàlla dafa sori lool ba kenn mënu koo am ngërëmam ci lu dul dangaa war a dem ca jàkka ja di leextikaaf di woor, sori nit ñi mooy tax nga am ngërëm yàlla. Sëñ Tuubaa déedéet li Yonent bi alayhi salaatu wa salaam waxee ne yàlla damaa defal wa juhilal masjidu li ardu li masjidan wa tahura, suuf sépp doon jàkka ci man,
fépp yàlla nekk fa fu ne nga mën faa amee ngërëmul yàlla Sëñ Tuubaa dafa jegeeli yàlla ba ndeke sa dëkkandoo bi nga dëkkal boo ko jàppalee liggéeyal ci yàlla rek yàllaa nga foofa. yonent bi am na hadiis bu muy wax ne jaam bi yàlla dafa wax jaam bi ne ko damaa tawat te seet si wuma jaam bi ne ko kawtéef yow borom bi nooy taxawete mu ne ko sama jaam bi sa dëkkandoo bi dafa tawat te ñëw seet si ko. kon noonu nga xamee ne Sëñ Tuubaa noonu loolu hadiis bi wax loolu la ñu Sëñ Tuubaa bëgg a jàngale ci xidma ne ndekee buntu yàlla du caagi ne ci jàkka yi dong la nekk waaye mi ngi ci mbindeef yépp mbindeef moo xool ci Sëriñ Tuubaa mbindeef moo xool ci leeru yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndeke mën nga faa amee ngërëm ci jàppale ko ci indi ko ay njariñ. loolu jàpp naa ne Sëñ Tuubaa ibbil nañu bunt boo xamee ne bu ñu ko exploité dëgg-dëgg waxuma la defar Touba comme ni ko Touba ci kanam ak yeneen daayira yi defee waaye yaakaar naa ne Afrique waaye adduna bépp indil nañu modèle boo xamee ne développement la danañ defar sunu bopp waaye dinañuy bëggante yërëmante te exploitation du am guerre du am mbañeel du am ndax ku ne da nga ciy xool yàlla. kon loolu mooy xidma mu doon loo xam ne sëriñ bi moom ci buntu xidma la dugal ab liggéeyam woote ci xidma boobu it gis nañ lim fi taxawal mu doon loo xam ne lu mat a bàyyi xel la lu mat a nos la ba nga xam ne lépp luñ bëgg a def dinañ ko ca mën a def mu bàyyi xel ne ki nga xam ne tey dafa am alal la gën ci moom mooy xidma ci alal waaye ñu bàyyi xel ki nga xam ne dafa am expertise ci domaine bu mu mën a doon mu xidma ca domaine boobu. loolu moo indi tey bi Cheikh Mouhamadou Mountakha wootee ñi nga xam ne dañoo am alal dañoo indi seen alal ñi nga xam ne dañoo am xam-xam dañoo indi seen xam-xam ñi nga xam ne dañoo am seen doole indi seen doole ba lii taxaw. kon ëllëg it lépp loo xam ne yoon wi soxla na ko lislaam soxla na ko mën nañ koo jaarale ci buntu xidma ba sottal loola. muy bunt boo xamee ne yaakaar naa ne jar naa exploité bu baax a baax. alhamdulilah at yu mujj yëpp borom xam-xam yi bind nañ ci lu baree bari tàmbale ko jariñ jàpp nañ ne mbind yooyu war naa gën a tas nit ñi gën cee jariñoo ñu bind ci ay thèse ba mu doon modèle boo xamee ne du rek Sénégal ñun dañuy jëggaane ci tubaab yi wala dañuy jëggaane ci naar yi ay anam yu ñu mën a defare suñu diine wala suñ defare suñu àddina waaye ndekete Sëriñ Tuubaa ci liggéey bi mu doon liggéeyal yàlla indil nañ ci bunt boo xamee ne mën na cee amee yàlla gaa waaye mën nañ cee defaree sunu réew mën nañ cee defaree sunu société mën nañ cee defaree Afrique gépp kon daal ñu bàyyi ko xel bu baax a baax jàpp ne ndimbal la ci ñun kon yàlla ñu yàlla fayal sëriñ bi yàggal fii sëriñ Muntaxa bu baax te wéral ko naal yi mu sëm bu bëgg ci liggéeyal yàlla yëpp yàlla jàppale ko ci ba mu àgg yàlla sàmm njaboot gi yàlla defal ñu màggal gu ñu nangu ànd ak xéewal yu bëree bëri nawet bi barkeel ci barke Sëñ Tuubaa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.